الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi sant bu baax suñu boroom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di santaat bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira di mastaw bu baax mbokki taalibe yi fi teew yépp mën naa ni weer yi yépp waaye fan yi yépp waaye bis yi yépp kenn noppaluwut ndax bis bii kon ñoo ngi sant mbooleem yi nga xam si ni boobu ba léegi noppaluwut ñoo ngi leen di sant waaye nag cant gi dama ci jiital sama kilifa bopp sama sëriñ muy sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Suhaybu Mbàkke xam naa di ngeen ma may ma xaw cee yaatal tuuti di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér li tax man ni danaa ci yaatal tuuti yaakaar naa ba ma fay dem sëriñ Basiru mi sama nijaay moom laa fekk woon mu doon fa jàngale sama nijaay Abdul Ahad Gueye yóbbu woon ko fa sama nijaay Abdul Ahad Gueye nag ni woon ma boole woon ma ak sëñ Basiru yóbbu ma fa ngir ma jàppale ko ci liggéey ba nga xam ne ba ma fay dem maanaam jàppale woon sëriñ Basiru ci liggéey ba moo ma yëkkati woon yàlla di dogal ba bis ñuy julli ci jàkke ji ndax ñaari bu ñuy julli ci jàkke ji rek sëñ bi maanaam day xool ñu julli ci ñëpp xam naa mu dama fa gis rek ca booba ba ma ñëwee daara gi def ma directement ci moom mu dama fa gis bi yàgg ak marax rek mu woolu ma ni ma yow mii dama lay gis ci daara ji ca boobu ba léegi chaque jour ma lay gis ci jàkka ji man ko man de soxna Oumy Gueye mu mbay sëñ Gueye ñànka mooy sama yaay ba ma ko waxee loolu la ma njëkk wax dana ma yow kat seen jaay laa loolu la ma sëñ bi njëkk wax yow kat seen jaay laa kon danaa ci yaatal lu bari moom sëriñ bi ginnaaw bu loolu jàllee bu yàggut fii am naa fi tudd moo xam ni sëriñ bi ban ne suba la tudd ma ci heure bii la ko sëriñ bi di door a yëg moom sëñ Amsatu la ko sëriñ bi di door a yëg ca ba ma ko waxee sëñ Fallu Touré mais mat na ki seere ñoo àndoon heure bii suba la tudd ma sab sëriñ yëg ko heure bii loolu lu yéeme la ba ma ko waxee mu woo ma yóbbu ma ci biir mbaar mi ni ma toogal danaa la woo ma toog tuuti Abdou Khadim ñëw doomam ni ma wul sëñ bi maa sëñ Fallu Touré mais ñu ñaar képp ak yàlla ñuy waxtaan di waxtaan bi yàgg mu ni ma danaa ko tudd si keroog mu ñëw wax Abdou Khadim ne ko nee ko bu 10h30 jotee danaa ñëw tudd si ko insha allah kon li may leeral damay leeral rek kàddu yi nag dana xaw gudd waaye nañ ma jéggal boole ci ambalam bu dis gan Abdou Khadim jox ma ko ni ma sëñ bi la ko jox nee na bu subaa danañu tudd si doom ji daal di wax Abdou Khadim ne ko jëlal numéro fu mu toll ma xam ko ca 10h ci suba dama Abdou Khadim woo ni ma sëñ bi nee na fii ak 11h30 dina ñëw ñu toog tuuti sëñ bi agsi ñëw tudd ko ma tudde ko ca boobu mooy ñaareelu yoon sëñ bi di ñëw ci kër gi di ma tuddal doom te loolu lu jafe-jafe sëñ bi di ko defal ñëpp nga am ab tudd ñaari yoon sëñ bi ñëw tuddal la ko loolu lu jafe la loolu li may wax ñee man tañ ci seere ñooy waa këram kon loolu ak cant la sama diggante ak sëriñ bi ma ne dugguma la foofu ànd ak itam booba am na ngànt ndax booba mi ngi taw bu baree bari sax waaye terewul toogu googee mu aman ci ni day ñëw fa def na ko jërëjëf Baye Bass noonu rek la demee faaw ma yaatal ci rek ke bis boobu day taw bi muy génn sa maanaam ko Mbàkke ñoo ngi jéggalu baax mun ma tawfeex la de
alhamdulilah ndaje mi bi may dem di ko wax daal di ma da yow de heure boo ma saa wax ndaje mi rek sama xel di ci génn waaye bii nag ma dimbali bu defee semaine wala ñett fan nga ñuy fàttali ma ko far yàlla dogal man xaw dama ko fàtti xaw ma am satu njong laa woo barki démb ci dox barki démb ci guddi heure bii laa ne ko fàttali ma sëñ bi de ne ko sama bis alxuraan ma suba la yàlla dogal doom yi boppam la fi yónni mooy Cheikh Souhaïbou ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu nawéeru ak sëriñ ak Seyxuna Xadim ñaa nga ne toog te it ñëwuñu loxoy kese am na bu duum lañu indaaliwaat bi ñu ñëwee kon loolu faaw ma seeral ko mbooloo mi seeral ko sama kilifa yee toog mooy sëriñ Basiru ak sëriñ Abdou Latif ñoo xam ni sëriñ am sa moom wàccoo na ak man maa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ginnaaw bu loolu jàllee maa ngi sant bu baax rakkam ju baax ci man muy sëriñ Mourtada Mbacké moom sëriñ Souhaïbou moom yaakaar naa su ma wax ci moom sax bu yàggee mën na maa gëlëm musuma am yitte ci moom te sëriñ Mourtada Mbacké fajulu ma ko heure bu ma ko bëggee gis da ngay dégg sax ñu naan sëriñ Mourtada daa jafe heure bu ma ko bëggee gis laa koy gis loolu ñii ñëpp mat nañ gisee rek waxtu bu ma ko bëggee gis laa koy gis loolu nag danaa ko sant bu ñëpp dégg tey ji yàlla da ko dugul waaye moo naroon ñëwal boppam moo naroon ñëwal teew fii boppam dooma nga nee toog di sëriñ Abou Mbacké moom la yabal moom it mën naa ni sëriñ am sëriñ Mbacké def noonu la def barkaat démb la mu yónnee ceeb bu bari tey ji suba mu yónnee ma amuloo bu duum moom it léegi nii dooma ngi nii ñëwaat indaale addiye ju bare bare yoo xamante ni kenn xamul nu toll joxaat ma ko kon Cheikh Mahamadou Mourtada moom suñu Souhaïbou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko maa ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di sant bu baax sëriñ su baax si toog wax naa ko léegi sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu nawiru moom sëriñ Fallu moom sëriñ Souhaïbou ak rakkam Cheikh Souhaïbou moom sëriñ Hamsatu Mbacké ak Cheikhul Khadim ñoom it danaa ci ñëw tuuti ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacké mii yaakaar naa ku miin baas bii war nga koo miin jëmmam ndax at yu bëree bëri heure bu ñëwee mën naan jotaay moo koy tëj mooy ñaan mën naa ca yaatal lu bari su ci sama diggante ak moom mën naa ne bis bii ba ma ko dalee def ba léegi musu koo tardé moom si sëriñ Abdou Lahad musu koo tardé amul benn bis boo xam ne mos na ko tardé kon sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér lool te bis bii heure bu ñëwetee ñu yàgg ko ànd ak yow Cheikh Souhaïbou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Hamsatu Mbacké ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm te dina ñaanal ci teewaay bii yàgg sa rek Cheikhul Khadim di sant bu baax sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Touba Toul mais di sama mbokk jóge ba Touba Toul ngir bis bii ñu wax ne ab taalibeem la ma njëkk a jox moom mu ne fii di jàng ngir lan ngir xeemeem liggéey bi ak donte dañu nam na bi kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm di la ñaanal bu baax da ngeen ma jéggal kàddu yi faaw mu xaw a gudd sëriñ si dañu ma jéggal bu baax ginnaaw bu loolu jàllee sëñ Cheikh Bamba mais moom sëriñ Hamsatu Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad moom it des na ko sant bu baax te gërëm ko te ñaanal ko xëy na joxu soowul bu baax waaye yitteem ci man bare kawe na lool kon Mbacké ñoo ngi la ñaanal yow it nga yàgg fi loolu te wér di sant bu baax ci teewaay bi waaw sëriñ Abou moom sëriñ Mourtada li ma wax ci ay magam rek loolu laa ciy wax santees na ko bu baax Mbacké te gërëm ne te ñaanal la yow it ndax fa ma sëriñ Mourtada Mbacké teg sa wajur ba foofu nga ma teg kon sant na la bu baax te ñaanal la di ñëw ci sama kilifa bopp nag di jiital ci cant gi sëriñ Abou Guèye mu mbay sëriñ ni ko sëriñ Bass gi waxe di ko xam ne xamal ne ko taxawaay mat na lool sànq li fi jógee ñoo ngi koy ñaanal bu baax di sant bu baax nag sëriñ Bassirou Guèye moom it danaa fi yaatal bu baax a baax danaa ci yaatal moom sëriñ Bass ndax cant gi faaw ma fésal ko ba ñëpp dégg ko xëy na nag daanaa ko fésal waaye damay bëgg saa su ma toogee fii di ko gën a fésal ginnaaw bu suñu borom subhanahu wa taala jàllee daara ji bu taxawee ci loo xam la ko yàlla jaaralee moom sëriñ Bass loolu danaa ci leeral daara ji mi ngi njëkk a taxawee ci sama kër ci menn mbaar moo xam ne si nii sëriñ Mourtada Mbacké moom sëriñ Souhaïbou moo ko fa defoon 2011 yaakaar naa moom la woon mbaar moomee fa laa taxawale daara ji
ba ma ko taxawalee Baye Bass mi moo ma jox ñetti xale ya ma njëkk a jàngal ci adduna maanaam ña ma njëkk a jàngal bi ma baree sama daara yi bopp ñetti xale yi ma njëkk a yor Baye Bass mi moo ma ko jox kon daara ji kon moo ko fondement toog naa fa ab diir lu mat juróom benn weer jàpp juróom-ñaar maa ngi ñetti donge yi booba nag borom kër bu ndaw laa ma samp kër war a xëy di joxe njël ni ko ñëpp def mu metti woon ci man lool te diis waaye ma ànd ak yàlla te muñ waaye tey jii lu ma sant yàlla war naa ko dolli lu ma sant Sëriñ Tuubaa war naa ko dolli ku yaakaar ni ñaanal ci àdduna yaa ngi nax sa bopp wallaahi azim képp ku mën a doon ku yaakaar ni ñaanal ci àdduna yaa ngi nax sa bopp dëgg la awma kër gu rafet de waaye maa ngi sant Sëriñ Tuubaa ci fan yëpp waaw bu loolu jàllee ni ma waxee nii sëñ Bass dinaa ci yaatalaat tuuti maa ngi ma jëmu ci de néeg ba ma njëkk a def sama kër sëriñ Basiru mii booba maa ngi jàngale ji dama fay weer juróom-benn junni ñu demee wax waxi soxnaam keroog lañ ko def lépp ci néeg ba Baye Bass mii moo ko fa def lañ ko def lépp raax ba ak la ñuy nuru ab dër muy lépp Baye Bass foos ban fa gasoon di fa lépp Baye Bass mee la boobu 2011 kon wallaahi alazim jooyu mu soxna Oumy Gueye jooyu mu Sëñ Abdou Lahad Gueye féete na ma fépp ma ànd ak moom ñaareel mu jël saako ceeb yónnee ma may dox ak moom bu saako ceeb bi jeexee mu yónnee waa beneen ma di ko def mu ci saa mu war a ci xaalis bërigo sax jox na ma ko bërigo jox na ma ko ngir dee ci def ndox kon des na ko sant ba ñëpp dégg na sant na ko man nag ku ma defal lu baax ma sant ko loolu la ma yàlla bindee ku ma defal lu baax danaa ko wax ba ñëpp dégg ko ku ma deful dara maanaam du ma jox dara ma jàpp sama bopp kon Baye Bass maa ngi lay ñaanal yàlla mu yàggal la fi tëral la ba yéene yi nga am ci njaboot gépp suñu borom kàttanal la ba lépp nga sotti ko di sant bu baax sëriñ Abdou Latif Touré mii moom it danaa ci yaatal tuuti sama kër la ma fekk may jàngale ci mbaar mi sëñ Mourala son yi defaroon ma yor fa booba sax gone yi xaw ñoo yokk ba toll ci juróom-ñaar gone jàpp juróom-ñett mu ñëw fa bis waxtaan ak man ni ma barab bii de dama koo jëndoon waaye dama ci bëgg a def daara jox la ko muy barab bii su mu jubut am marché la woon yaakaar naa jigéen ñi dëkk ci koñ bi xam nañ am marché la woon ñu fi daa jaay ay jën ak yu ko nuru ni ko sëñ bi waxee barab bii kenn mus fee dëkk mu ñu waxtaane man ni ma dama ko bëgg a defar jox la ko waqfu lillaahi nag laa wax yëmut ci jox gi defar fi mbaar mu baax mu mucc ayib ma xam ne mat na téeméeri junni ak nangam yëmut ci loolu defar fi ay néeg yu baax yëmut ci loolu defar fi wanag lii jàkka la jum naa loon na ko ñëpp ñaanal maagale ko ci jàmm kon sama nijaay Cheikh Abdou ñoo ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal yëmoo ci jox gi daara ji waaye lépp lu war ci daara ji yaa ngi koy def sa kem kattan ay alliwa ay basañ daara ji bañ ko yoo sañc wana wi foos bi heure bu ma saa fees sëñ bi moo koy vidé dama ko ay at kon suñu Abdou Latif ñoo ngi lay ñaanal suñu borom sa mébét yi nga am lépp suñu borom àggaleel la ko barke alxuraan na ko ñëpp ñaanal ku am yéene la noonu ma ko waxee léegi noonu la demee ba ma joxee barab bi keroog la ca génn bañ na ko ba sax maanaam ku ñëw sëriñ fi indi donc jaar la ko ci moom dana ko sama yoon néew ci wax na dëgg yoonam néew ci barab kay boo ko xësee jox nit génn nga ca yoonam wurutu ci nekk de ba ci ay mbokki boppam danaa leen dem leen di waxtaan ak Cheikh wala moom mu yëkkati sama numéro jox leen ñu woo ma waaw kon ni ma ko waxee rek fan yëpp boobu ba léegi doywut kem kàttanam bis bii nag bis yëpp bisam la woon waaye bis bii da ca raw mën naa ne bis yi ñu daa def fii yëpp bisam la woon waaye bis bi da ca raw ndax dafay am ñaari xale yu mokk alxuraan mu taxaw ci nag taxaw bu yéeme li ko ci war ci bis bii defal lépp sëñ bi def na ko dara man ki wut kon ñoo ngi koy ñaanal lu baax sa di ko sant di ko gërëm
xam naa foofu laa ca yem di sant nag bu baax sëriñ Xaadim Guèye ni ko sëriñ Bassirou Guèye waxee woon moom it des na ci yaatal sant ko gërëm ko nag wi nga xamante ni moom lañ baaxoo jëfandikoo fii ci barab ci bis bii saa bu bis bi ñëwee moo koy joxe ni ko sëñ Bass waxee ab jarbaatam moo fi doon jàngee moo ko alxuraan mu teral ko woon ni ma at bis bu jot danaa ko def ca boobu ba léegi nag mu satar la kon ay mbokk ma ngi fi ay dëkkandoo ma ngi fi loolu maa ngi koy seeral mbooleem ñëpp sant nañ ko bu baax dëgg ko bis bii lépp lu ñu ci am yàlla nañu ko bokk ak jullit ñëpp barke Sëñ Tuubaa xam naa ne da ngeen ma dimbali maanaam kàddu yi nag ñu ma war a sant daa bari moo tax faaw da ngeen ma dimbali jaraay bi yàgg na lool toogaay bi metti na waaye nag comme que benn bis bi laa am damay bëgg lu ma war a wax lépp ma wax ko waaw ndax bis bi moom a gën a ci samay bis bàyyi àndaloo mii danaa ko sant gërëm ko ba mu danaa ko leeral lu yàgg loo xam ne umpul na ñëpp waaye tey jii danaa ko leeral bu ngeen gisee mu jàpp ma jàpp ko démb la woon sama wajuru góor dafa ne fii ci kër gi sama wajuru jigéen dama yore bàyyam bay sëñ Gueye man ma ne ca daara ja waaye diir boobu bépp mat na juróomi at wala lu ko ëpp wala juróom-ñaari at waaye lépp lu sama wajuru góor di jëfandikoo moo koy jox muy ndékki muy añ muy reer te loolu yaakaar naa ñu ko fi xam fii bëriwut de ñu ko fi xam fii bëriwut loolu moo tax ma jàpp ko loolu mu jàpp ma loolu lu yàgg la ay at la ko def loolu umpal na ñëpp waaye daa ko seer bi ñëpp xam ko ñoo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal am naa fi tudd yu ba ay tudd yoo xam te ni nag xar nañ ko tuddee moom ñi moo ma ko jox waaw jàppe ma doomam jàppe ma taawam dangay na njabootam gépp ba ñëw mu ñëw ba sama néeg mu ne ma saa rakk ngi ñoom ñëpp a ngi suñu ma sàmba njaboot gépp ni ma ñii sa rakk la bu ëllëgee ba ma gisut naa xam ne ñii sa rakk la bërki di moo njaay seeral na ko bërki di moo njaay seerawaan na ko seeral na ko bàyyam bu ñëw seeral na ko loolu maa ngi koy seeral njaboot maa ngi koy seeral dëkkandoo yeeg ñëpp sant naa ko daa yëpp sant fa sant yam sant naa ko di ko bàyyi ak yàlla rek di sant bu baax sëriñ Modou Thiaré moom at mu jot ma cant ko du ma dañ nag di ko cant li fekk mi ngi def li may def du ma dañ di ko cant bis at mu jot cant gi genn lay doon waaye dama ko waxoon rek donc moom sama jëm bi bopp ji waaye gone yi nga xam da leen fonkeel goo xam si nii amutu tàmbali moo tax sama kilifa gu ma gis danaa ko nuyoo moom ni ko ñaanalal ma ko waaw di sonn sama jëmm di sonn ci donge yi këram gee donge yi daanaka mën naa ni aw yoon lañ ko def heure bu ma ko joxee suñu Moodu mu ni ma donge yi samay donge lañ waaye nag jaar gi daal moo waral loolu mu xam ko loolu ku jóoru ko daal mën na ko xam jaar gi daal doon ab donga moo waral loolu mu xam ko kon ñu jëru ci daaya war nañu dimbali donge yi ci fan yëpp te des na ko sant bu baax te gërëm ko moo ko soxnaam di sant nag bu baax waajur donge yii góor yi ak jigéen ñi surtout jigéen ñi dama leen di beral loxo sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen ndax kenn demul ngeen des bis bii gis naa ne fonk ngeen ko lool dayoo fonk ngeen ko ban ko jàppee ba léegi yëndalu leen fanaalu leen bis bi ngeen waxtaane bu ngeen tëddee sax moom ngeen gént ndax ñor gi mu doon ñor ngeen dagale addiya ju bare bari ñëw jox ma ko loolu des na ko seetal ñëpp dégg ko ñoo xam ni maanaam su ma ko soññee wax dama naan wàcce ngeen ak man waaye nag wàcce ngeen ak man de boo ko soññee wax dama naan wàcce ngeen ak man kon daal sant na leen gërëm leen di ñaan yàlla ngeen ko def at yu bare di sant bu baax soxna Ami Sill moom sëriñ Sohaybu moom it yónni na fi ñaari sëtam indi fi addiya yu bari ñoo ngi sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ak tawféex di sant bu baax ñu tuddoon bis bi mooy Baye Omar Seye bi nga xam ne ni moo ko sama maam Baye Sëriñ ñoom na suñu Sohaybu indi woon fii sampal li fay daara
ñu tudd ko bis bii Abdoulaye Sey doomam léegi la fi jógee di wax lépp lu ñu fi naan ci ndox tey suba ba léegi moo ko fi indi fi café indi fi suukar indi fi li ñuy naan lu sedd indi fi tamit ab amuloo kon kooku maa ngi koy seeral sama kilifa yee toog ñëpp nga xam ni suñu Abdoulaye Sey sant na ko bu baax gërëm ko di sant nag bu baax dëkkandoo yëpp bàyyiwun kenn góor jigéen mag ak ndaw danaa ci beral ay cant ay nit yaa Bamba boobu mii du ma deñ da ko beral ak cant bii diggam bee mën naa ni donga yi mën naa ni su ma ko soñoon wax aw yoon lañ ko def bii diggam bee donga yi ci bari bari seeni yére moo leen ko dencal du ca yem de waaye sax day fóot ak ni mu doonee mag ak kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla waaye nag boppam lay liggéeyal de gone yi lu waay def ci ñoom sa bopp ngay liggéeyal ñoo koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal noonu laa koy waxee waat ci soxna Aram Diagne ak soxna Faati Kan duma dañ di leen sant ndax koor bu jot lépp lu doo ngay lekk fii mooy bis bu yàlla sàkk ñoo ko fi indi boole ci nag day doy sëkk muy café muy mburu ak la cay dem bisaab galaas lépp ak liñ naan mbëstën lépp ñoo ko fi indi bis bu yàlla sàkk nag ci koor gi loolu nag waajur dong yii dañ ko defal loolu leen ko xam loolu yéen waajur dong yéen ko xam nañ loolu soxna Aram Ndiaye soxna Fatou Kane yéen lañu ko defal danaa ko sant seen kanam ba ngeen yëg ko soxna yaa Xadi Géey mii ma jàkkaaroo kër mburu mi xale yi di ndekkee gone yi mag yi mburu yi ni ndekkee moom moo ko fi indi kon loolu def na ko sant ba mbooloo mi ñëpp dégg ko waajur dong yi dégg ko yéen ñëpp am yéene waaye ku def rek wàccoo na ak moroom ma bu kenn defee yóbbaale na ñëpp xam naa seen yéene yéen ñëpp waaw di sant nag bu baax koo xam ne mënu ma ko bañ ñàkk sant mooy soxna Xari Touré moom it xam naa ñu baree bari dana xaw a jaaxle ci moom ndax muy guddi muy naaj muy suba muy ngoon chaque jour ku koy seet bay boo ñëw sama kër ku koy seet rek ñëw sama kër ngir lan xam nañ ni ay gone nekk ci kër ga man mi lañu yilif gone laa ay gone fa nekk waaye du deñ di ñëw di lijjanti kër ga ak doonte la jub di xam li fi nekk ak li fi yendu ba xam jàmm ngi fi am loolu waa koñ bépp mën nañ koo seere kon soxna Xari ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal yàlla dafa la jàmm ak tawféex ba yéen a jëpp nga mottali ko sa kem kàttan di sant bu baax sama maam ji soxna maam bu sogéey moo ko bay Serigne Gueye ñoo bokki benn baay loolu ñu bare bari xamuñu ko ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool moom lañ dese ci maam yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu fekkee njariñ lu bare bari ci ay sëram ak i doomam di sant nag bu baax sama xalifa bopp muy sëriñ Xaliyin Badara Sill maa nga nee toog moom it danaa ko sant bu baax te gërëm ko ni ñëpp amee xalifa man noonu laa amee xalifa sama xalifa nga nee toog muy man nangu ko lool wallahi alazim billahi wal kitaabi lépp loo xam te ni maanaam lépp loo xam te ni moom mii bëgg na ko ci man moo ko yàggal te moom xam na ci dara Gàmbi la jóge ngir bis bi Gàmbi la jóge démb ngir bis bi yàlla dogal na nag mosu koo fekke ngir xar-xari jamono waaye tey jii dafa jaayante ngir fekke ko kon signal yi ñoo ngi lay sant bu baax dayob sant di la gërëm dina ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu te wér ba yéene gi am ci yow suñu borom mottali ñu ko barke suñu Tuubaa di sant bu baax nag samay goro sëñ Mahamadan Njaay ak sëriñ Mour Njaay mais waaye sama goro samay nijaay kon dinaa leen sant bu baax te gërëm leen sëñ Mahamadan Njaay mais maa ngi moom ñànkale woon du léegi may nag gone ko ndaw mu yar ñu yàlla daal moom yàlla xam naa ne mooman lu ne mu wëbati ko ma dem ba takk doomam fi nii kon sëñ Mahamadan Njaay ñoo ngi lay sant bu baax ci teewaay bii di la gërëm yow it bis bii yàlla dogal na yaa ngi door a teew
waaye nag xat-xati jamono rek moo waral noonu loolu waaye du dara kon sant nañ la bu baax te gërëm la di leen ñaanal yàlla yàgg nga yàgg fi lool ak njaboot gépp yàgg sëriñ sama nijaay yee sëriñ Mun Njaay di sant bu baax sëriñ Dindi Silla mooy wet sama goro di ko ñaanal yàlla sutura àdduna ak àllaaxira jóge na fi sànq di ko baax mag soxna Asuja wallahi lancim am na ki loo xam ne deesu ko wax ci mbooloo waaw xam naa ko am na loo xam ne deesu ko leeral ci mbooloo waaye moom xam na ma xam sëñ Bisiru mi xam na foofu laa ko yemale waaye nag sant na ko jëpp sant nañ ko di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba njaboot gépp mu fekk seen mébét di sant bu baax nag sama xalifa bopp mooy soxna Bintu Gay moom it ñoo ngi koy sant bu baax mooy taawu soxna Ummi Gay di suñu kilifa maag suñu Aliou mais ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla mën naa ni moo fi Ummi Gay li ko war lépp mën naa lépp la war Ummi Gay fi ñun mi ngi koy matal kon soxna Bintu ñoo ngi lay sant bu baax yaa ak sa rek soxna Kinna sama rek di ñaanal bu baax sama mag ju jigéen ci fi bàyyi ko muy soxna Gaar Sill heure bii daaw mi ngi fi waaye gis nga yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu yërëm ko taxaare ko àjjana te rafet nañ ci njort bu baax nag rafet nañ ci njort bu baax di sant nag donga yi nga xam si ñoo jaaroon ci daara ji ba jóge fi ñëpp ci njiitul sëriñ Sidi Mbàkke di sëtu Mamor Jaara nga xam ne moo jiite gone yëpp moom it ñoo koy sant goo xam ne moom am na tàmbali waaye amatul yam ndax bi ndaje mi ban ko tàmbalee ba léegi mi ngi ci sonn goo xam si ni yéeme na ba ñaare sax da jàppante gone yi ngir coono bi mu ci sonn waaye ñoo ngi koy sant di ko gërëm moo ak mbooleem ñi ko àndaloon ñi mu àndaloon ak i rakkam ay ñoom Cheikh Assane Mbaye mi ngi nii ak Serigne Khadim Gueye ak Serigne Mourou Fall ak suñu maam Balla Fall ak seen rak Cheikh Fall Baye Gasa Diop ñoom ñëpp sonn nañ ci bis lépp ñoo ngi leen sant di leen gërëm ak soxna yu jigéen ñi su ko ci mel ne soxna Mariam Touré ak soxna Boussa Gueye ak seen rak ñoom ñëpp sonn nañ ko lool sant na leen gërëm leen dongo yi nga xam si ñoo ne ci biir di ay sëñ daara yoo nga xam si ñoom ñoo bokk liggéey bi maa ngi ñoom gone yi doon tari yaakaar naa ñaar laaj jàngal ñu mokkal ñu gis ñëpp gone yi leen jàngal ku ci mel ni Cheikhul Khadim sëñ Ibrahima Diouf fàttali ma Ahmadou Ndiaye Baye Mbaye di sama jarbaat maa ngi leen sant jàngalkat yoo xam ne ñu am maanaam ñu am courage ci li ñuy def lañu waxoon naa fi daaw ne man daara gi su ma génnee su ma fi nekkut lay gën a dox ba léegi loolu maa nga ca daara ji ba tey bu fi nekkut lay gën a dox loolu résultat yaa ngi nii ñaar laa fi jàngal ñu mokkal ñu gis ñëpp gone yi leen jàngal loolu nag yàlla rek laa koy sant ak sëriñ bi kon ku ci mel ni soxna nday mu ndaw moom mi xam moo yor jigéen ñi ak soxna nday sill ñoom it sant nañ leen bu baax a baax te gërëm leen dëgg la jamono xat na ci ñoom lool waaye lépp lu ñu mën ci daara yi ñu ngi koy ànd ak man liggéey bi te xaaruñu ma ci dara muy taw ak muy naaj sant na leen bu baax a baax te gërëm leen di wax ne liggéey baa nga ko rek donc yi ci biir daara ji di jàng ñëpp sant na leen bàyyiwuñ kenn toogaay bi yàgg na waaye bis bu mel nii boo ko wootee faaw ña nga war sant ñëpp nga sant leen loolu rek a tax toogaay bi yàgg waaye maa ngi koy jéggalu bu baax a baax waa daara yi bàyyi siñ ngay ñànk ñëpp teew nañ kenn manqué wut sant nañ ñëpp gërëm leen ñoom sëñ ci jàng bàyyaat gay mun ma ko lim bari nañ ñëpp sant nañ leen sëñ Mamoun Fall léegi fi jógee di suñu kilifa sant nañ ñëpp gërëm leen di sant bu baax sama xalifa bii sëñ Abou May moom it képp ku ma xam xew am ci kër gi xam nga ni sëñ Abou mi ngi sama wet di ko sant bu baax sëñ Abou te gërëm la samay doomi nday samay doomi baay ñëpp kenn manqué wut sëñ Moustapha Guèye waa ni ko sëñ Bass wax waa kër ma kumba kenn desut ñëpp ñëw sant nañ ñëpp te gërëm leen sëriñ Cheikh Guèye Ahmed mais moom sëriñ Ahmed Guèye moom it sant na ko bu baax te gërëm ko mi ngi nii ak rakam di sant bu baax nag sëriñ Omar Ñang moom it des na ko beral ak cant ndax bâche bii bu defetee nii jaar yoon bari si jaar fa mu war a jaar nit ñi toog fa mu war a toog sëriñ Omar Ñang la kon sëriñ Omar ña ngi lay sant bu baax te di la gërëm liggéey bi yàlla nañu ko yàggaande ci barki Sëriñ Tuubaa
sant la bu baax gërëm di sant bu baax nag samay soxna bopp sant bu baax ci seenu ànd bu rafet ndax jamono jii gis ñaañu ànd bu jafe-jafe la waaye ñoom de yàlla musal gun na leen ci lii ci loolu kon ànd boobu nañ ko wéy bu leen dara dog bu leen am xarit bu leen am kenn naa nekk seenum xarit man loolu laa leen digal tey digal leen ko ëllëg waaw di ñaan yàlla nag dama ñëpp ñaanal kilifa yi mbàkki mbàkki yi ak ñëpp nañu ma leen ñaanalal yàlla bu leen dara dog yàlla kenn dégg ñu naan ab sa maam jaara ña ngay jàkkaarloo loolu maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ma loolu man mii de yaakaar naa loolu du ci am yaakaar naa kàddu yi mu wax sax bu ñu ko bëggoon def daan ci xalaat kon sant na leen baax gërëm leen donga yii taxawaay bu war ci ñoom taxawaay bu war ci donga yi ñoom ñaar ñi ñoo koy def di denc seeni yére di denc xaalis yeesaa ñu ne jox mu juróom donga yi suñ bi lu méttee métti la suñ daar yi xam nañ ko dara ñu muñ lépp di yàq seeni capteur di yàq seen waag lépp ñu di ko muñ yenn saa yi sax bu ma jàmbalee donga yi dama naa leen donga yi moo ma leen gënal te loolu mooy lu wér donga yi ñoo ma leen gënal ñoom ñee ndax donga yi dañuy bàyyi seen daay ak seen baay jox ñëw ci man waaw kon loolu moom laa woon ci kàddu yu may seere maa ngi leen ñaanal daal yàlla musal leen ci mu dog kon mu des ñett nit ma sant leen bu ko defee sëriñ bi ñaan sëriñ Mbay Jóob ñànka wala sëriñ Mbay Jóob moom sëñ Hamsa wala sëriñ Mbay Jóob Daara Siise wala sëriñ Mbay Jóob Touba Njaaréem loo ci wax rek mu dem sant na la bu baax sëriñ Mbay Jóob te gërëm la yaa ak sëriñ Soy bu Njaay mii nga xam ne foo ko waaye gis-gis ma fa sëriñ bàcciloo ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn sant nañ daal dayëpp sant bég nañ dayëpp mbégte ñu wax ne daara jaa ngi nii awma lu dul moom na ma ko ñëpp jàppal sant naa leen sant dayëpp sant borom baas bii di Cheikh Mbay moom it sant nañ ko bu baax a baax te gërëm ko di ko ñaanal yàlla ndax daaw moo fi baasoon ren moo fi baasaat ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg koo baas at yu bëree bëri ca lañ ñàkkoon daaw ci bis bi ci baas bi ñëwee dañu ko woyofalaat lool ndax yàlla daa dogal ñu mbokk sëriñ muy sëñ am sa moo tax lu bëree bëri mu woyof kon daal santees na bu baax te gërëm ñëpp daal sant nañ te gërëm leen xanaa ñu jox sëriñ bi mu ñaan maa ngi ñaan nag yàlla bis bii bu ëllëgee yàlla nañ fi toogawaat nii ñëpp kenn bañ a manqué ci barke alxuraan mën na lépp kenn bañ a manqué képp ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara képp ku fi indi luy metti yàlla na ko yàlla saafara jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah jox sëriñ bi mu ñaan